salaamaaleykum les patriotes maa leen nuyu di leen siyaar seen frère la Cheikh Am cey le président Ousmane Sonko deuxième vidéo bi génn na mu des troisième vidéo bi étape bu ne ak heure am macha allah li ñu yor dafa ëpp président léegi nag xaaral ma ñëw def ni ma daan def rek ñëw analyser bu gars yi analyser ba pare ba ma ñëw analyser génn feneen foo xam ne bokk la fi gars yi bokk ba gars yi gis-gis macha allah. baat boobu nga xamante ni moo tax ñu bari di siisu mooy mu sell mi réew mi nag bari na ñu noppi baatu mu sell mee leen noppiloo daf ñoo won lépp luy lu sell wax ñu lu sell won ñu lu sell dëggloo ñu lu sell nooy loo ñu lu sell lekk loo ñu lu sell kooku mooy le président Ousmane Sonko maanaam histoire Cheikh Anta Diop ak ñeneen ñi dañu ko daan nettali rek ñuy toog naa wax kuy kooku. kii ñuy jox ay livre ñuy lire wala ñuy defar ay film noir et blanc mais bii dañoo toog jàkkaarloog moom gis ko ñi nga xam ne dañ ñoo yàgg a nax ñëpp nag système bi Ousmane Sonko daa ñëw ëf ko ngelaw lee fi des ngelaw li changement par force incha allah 2024 bi sama gars yi bala maa ñëw indil leen waxtaanu président Ousmane Sonko bi dafa am li Ousmane Sonko wax damay ñëw tegal leen ko ngeen déglu ko ba pare ma soog a ñëw def sama commentaire nag commentaire bi moo koy daaneel. damay bañ vidéo bi gudd mais président Ousmane Sonko non kenn du moom non sama gars yi bu leen neexee ngeen wax lu leen neex ne moom ngeen yor li ko gars yi meree nag système bi mooy mu sell mi dafa dépassé sell kuy wax lu ñëwagul koo xam ne da lay wax lu ñëwagul te bu ñëwee noonu lay demee kooku boo ko sellul lu koy sellal ah sama gars yi it bàyyi leen siisu bi nag moo tax ñu koy bëgg a rey ngeen ne tekk téye seen làmmiñ bañ ne doo leen wax. ñi koy teg liñ koy teg yëpp ngeen bañ a du ngeen wax waaye ana yàlla yàlla du nit yàlla dafa nekk si ruqam toog di gis lépp ndam rek président ñëwal ñu kontaanati. di ñaan yàlla mu yokk sutura ci réew mi yokk jàmm ci réew mi di ñaan yàlla vidéo bi yàlla buñ ko mos a teg bu ngeen war ko déglu ndax buñ ko tegee rek mooy lañ ma yéegaloon ne ñoom ña nga ca loolu am na. waaye bu amee du ñu wàññi dara ndax ñun yàlla rek lañu gëm te réew mi rek lañu bëgg kon yàlla ñu yàlla jàppale leen def jàmm ci réew def ci progrès ak prospérité waaye yàlla du soppi ci mu réew du waa réew mi mën a soppi ci seen bopp alquran moo ko wax yàlla mànd na mànd boo xam ni laa yu xayyiru du soppi ci mu réew loo xam ne waa réew ma ci boppam ñoom waroon nañ ko mën a soppil seen bopp bu ñu warul yàlla ni bëgg nañ rek yàlla seetaan waaye dañ koy ni bëgg nañu waaye jëf nañu sax bu ñu jëfee nag ba mbir mi sës bu mënatuñu ma ne mata nasrullah yàlla day ala inna nasrullahi qarib buñ demee bu mënatuñu ba ne kañ la yàlla di ñu wan yàlla doog ñu feeñal mais tàggate foofu yàlla lay seetaan jëf nag dafa jot Sénégal te jëf jooju ñu ngi ko war a mandargaal le 25 février bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. bu dee candidat Bassirou Diomaye Faye jàll na moom mooy doon sama choix man mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi. mu doon candidat bi nga xam ne ci moom laa woo Sénégalais yi ne leen woteel leen Bassirou Diomaye Faye mu doon candidat boo xam ne moom laa teg projet bi ci loxoom mu incarné ko en tant que candidat ndax xam ngeen Pastef projet collectif la waaye élection présidentielle dañ naan c'est le rendez-vous d'un homme avec le peuple. jërëjëf président kii lan la nit ku ko bañ man dama lay ragam dafa am ñu ko bañ nag waaye lam laal dafa laal lu ñu moomut Sonko dafa laal li nga xam ne ñooñu moomuñu ko mooy li ñu moom la ñooñu yor téye ko ci côté bépp nag ñoo xam ne dañoo yàgg nax xoolal président Ousmane Sonko ñaari discours yi bi muy waxee ci Diomaye ak bi muy waxee ci li nga xamante ni mooy vidéo bi li ñëwagul bu ci nekk jàngat la bari na ñu ñuy topp ci réew mi dañ leen di topp parce que dañuy nettali seen histoire waaye ñun dañ laa topp te nga ne fi
ñu ne dee buñ la topp yow noppaliku leen. beneen bi mu joxewaat exemple lu ana tey maanaam président dafa ñëw ñun ñu fekk ñu doon xeex ay fen mu ñëw indi ñu dëgg bi mooy lim ñu tegal tey si Diomaye ne ñu dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi ne ñu ba pare bu ngeen jëli seen carte électeur yi ngeen wooteel candidat bi mooy sama candidat muy Bassirou Diomaye Faye mu ne nag yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen man maay loolu samay wax la ma ne leen bu ngeen demee voté yi dem leen képp koo xam ne sa carte électeur dañu see bind ne mënoo voté maanaam su ma nee ay mandataire ngeen tekkiwul ne yéen la parti bi jël comme mandataire maanaam ngeen dem taxaw parce que gisoon nañ Fuuta ay xale yu ndaw 10 ans 5 ans dem di voté est-ce que yéen bu ngeen demee yéen ñëpp nga xam ne yéen ñi nga xam ne dañoo bind seen carte yi mënoo leen voté ngeen dem partout fépp fu bureau de vote nekk ngeen taxaw sécuriser dooleel mandataire ya fa nekk nga xam ne parti bi moo leen tànn parce que pour nga doon mandataire foog nga am carte électeur mën a voté mais yéen a leen di dooleel ngeen dem kenn bu mu sàcc suñuy électeur ba pare ku woote bul ñibbi léegi kon yéen seen carte boobu noonu dèjà rek nekkul carte bu ñu sàcc parce que jëriñ na amoo leen woote woo leen mais da ngeen dooleel ña fa nekk ña fa parti bi yebal loolu laa leen wax liggéey boobu laa leen di woo te nag jour élection yi bu kenn dugal suñu bopp yi nag actuellement nii diabolisation bi commencé na ay Amadou Ba day sàcc élection yi ay mu ngi jokkaloo ay tubaab lépp dama ne bu leen dugg si détournement yooyu yàq seen xel victoire le président Ousmane Sonko wax préparé na ba préparé jour boo xam ne yéen bu ngeen gagné maanaam patriote yi maanaam jour victoire bi nee nañ bu ñu gagné incha allah la fay topp sax préparé pare na ko ñun ki ñu yor ay waxam la ñuy déglu moom rek la ñuy topp ku yor nag leneen di wax ñun mënuñoo xeex ay fen di déglu ay fen di dëggal ay fen ñun li Sonko wax la ñu wax te nag xoolal sama gars yi wàcc leen si terrain bi coordonnateurs yi ubbi leen téléphone yi jege askan bi ñu booloo doon benn dëkk yëpp doon benn nag yëkkateendoo dóoroondoo bàyyi intérêt personnel yi te dem si li nga xam ne mooy l'essentiel bi parce que Sonko joxe na leçon bi. élection yi jëm du élection xuloo de élection booloo la dëkk bu ngeen gis ñaar ñu xuloo booloo doon benn kenn ku nekk jàng tegal leen ko discours Sonko yi rek mu ne kaay leen ñu liggéey mu ne buñ jëlee réew mi incha allah mu ne leen lan da ngeen di ñëw ñu liggéey kenn ku ne li nga mën ta nga yem sa salaire nag kan mooy ban candidat mooy wax loolu kon loolu kay sénégalais bu ne war nga bëgg lool sama gars ñi nañu focus te jël discours yi le président Ousmane Sonko vidéo yi tas ko fépp jël nag bulletin Diomaye Faye yi nag loolu tamit liggéey la partout ngeen tas ko fa diaspora ngeen woo mbokk yi partout wax ak njaboot gi ak famille bi ñëpp campagne sama gars yi focus rek ndam rek bu leen kenn dugal si affaire dañuy sàcc élection yi voté taxaw teel a compté 3 heures 2 heures ñu ciblé